dafa gën a mettente képp koo xam ne kii moo la gën a xër ci adduna gën la cee noor gën la cee taq moo la gën a metti dee. boo seetloo rek xale bu tuuti buy naan bu taq yaayam bu mu ëpp waxtu wuñ ko feralee taqali ko moom naqar yooyu muy am du dara ci nit ki nga xam ne dafa xëroon lool ci adduna ba bis bi muy taqali ko adduna tiis yi muy am ak naqar yi muy am la ma waxoon ci liir bi du dara ci moom ci naqar ndax taqalikoo bi ngay taqalikoo adduna te nga jëloon sa lépp jox ko jëloon sa xol jox ko mbugal ak tiisam du nekk ba nga dugg bàmmeel waxtu wi nga xam ne ñu ngi rocci ruub bi ngay tàmbali yëpp wextan wa daf lay leer ne nit lépp lu mu bëgg buy taqalikoo moom ca la taqalikoo bi di gën a metti nit ki nga xam ne dafa am dinaar mu musam ñu sàcc ko naqar wa muy am ki am fukki dinaar ñu sàcc ko ko ëpp naqar kon fi fa boon genn wàllaatu xolam jox adduna buy génn adduna tiisam muy gën a woyof fi fa boon genn wàllu xolam jox adduna fi fa boon genn wàllu xolam jox adduna it tiisam muy gën a woyof fi fa boon xolam bépp jox adduna ci waxtu génn adduna bi wax nañ ne génn ko roo ci misaal ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ak borom xam-xam yi mel na ne caru garab bi gën a bari dégg mu nekkoon ci biir doomu aadama ba dugg ci cëram yépp ba siiw ca ñu bif ko benn yoon mu war a génn noonu muy tiise noonu la génn ko moom di tiise ñu daal di xam ne itam nit ñi defe ne dee bu gaaw rek moo gën a bañ a metti wala dee bu yéex moo gën a metti njuumte la ndax baatin la te ci baatin benn xefiinu bët mën naa yàgg ci jaam bii ba mel ne junni at lu yàgg ne junni at mën na gaaw ci beneen jaam ba mel ne xef ak xippit loolu borom xam-xam yi lisaan nañ ko ba tàyyi Cheikh Abdoulaye Charani nee na benn bés mas nay julli timis di fekk Cheikh Aliou Xawaas mi nekkoon sëriñam kàbbat ba am benn rakkaat bi mu taxawalee ñaareelu rakkaat bi tari Fatiha ba mu jeex di tàmbali li ila Qurayshin ila fihim moom Cheikh Abdoulaye Charani mu tàmbalee bopp Baqara suuratul Baqarati tari alquran ba agsi ci li ila Qurayshin fekk ko ci te jeexale dul saar bi mu wàcce alquran lépp mu wàcce ko fekk kee jeexale bi saar boobu nga xam ne kon fee ci karaama yi tarwi na jamono ji ba mu yàgg yàggaay bu mën fee wàcce kaamil te jamono bi ni mu toll ci xaqiqa ci nit ñi ni ñu koy gisee mooy diggante bi ñu mën a tari li ila Qurayshin rek nga xam ne kon kàtt na yàlla yëmuwul fenn te ay sekkareem du jeex mukk te yi mu ci dénk jaam ñi rek bari na ci bu ñu ko waxoon ku ko xamul du ko mën a gëm mukk ku ko xam mën ngaa dem ba di jaamu borom secret yooyu wacc suñu borom ndax day rëy ci sa xel ba doo ko attan ku nekk gis na nasaraan yi ni ñu tegee Isa alayhi salaatu wasalaam yàlla te tuuti ci kawti fi suñu borom rek la ci suñu borom wane seeni xel attanu ko ba teg ko yàlla di ko jaamu ba dem ba def yàlla ñett kon nit ki mbirum tiisu dee ak woyofam secret bi yàlla la boo xam ne kumpay jaam ñi la fi sa toll moo koy xam fi sa toll ko xam te dee dana metti sax ci ku texee lool ndax yonent yi ak wàllu yu mag yi ak borom xam-xam yu mag yi daañu di bu ñuy génn àdduna bu seen roo di génn àdduna jaamu yàlla giñ daan jaamu yàlla te ñu ragal ne bu ñu dee dootuñu ko defati roo gi du bëgg a jóg ci béréb bi ñu daan jaamoo yàlla noonu muy daas lool malaaka yi di naxante moom du ko xëcc ndax bañ lu metti ci nit ki dana yàggal sukuraat te fekk ñu defe ne texe bi la te fekk ak texe gu mag la ñu ko noonu akaabiru naas ñi nga xam ne kilifa yu mag a mag lañu ci diine mu di ay yonent lañu wala ay awliya lañu wala ay ulama loolu dina dem seen mbir bu jaam bi dee ba dem ci bàmmeel ni ñu ko doon waxee ne leen bàmmeel waxoon naa ne ci beneen conférence
ñetti tiis yi nga xam ne moom la kuy dee di yëpp mu bañ cee delluwaat léegi nu dem ci laajte bàmmeel ndax li nu bëgg a wax yépp lu bëgg bu ñuy wax diggante sëriñ ak taalibe bi bu ñu ci àggee li ñu tuddee murid moo xam muridu taalibe si Ahmad Bamba la wala muridu taalibe beneen la murid rek ci bopp li mu tudd mooy képp koo xam ne dangaa bëgg a jëm ci yàlla te àggagoo nga bëgg ku la jaarale ci yoon bi ba yóbbu la ba nga àgg kooku la ñu tuddee murid Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu tuddee yoonam yoonu murid ndax ñu ci nekk ñëpp daf leen mur ay murid lañu Munkar ak Nakiir ñaari malaayika yoo xam ne jaam bu ñu def ci sa bàmmeel daañu fa ñëw ñu dikkee ñoo lay nattu lay laaj liñ lay laaj yàlla ko gën a xam waaye bëgg a jëflanteeg jaam ñi ci kaw lu ñu xam ci kaw ay jëf ci kaw ay melo yoo xam ne ci lay jaar ba fam leen war a yóbbu mu yóbbu leen fa li muy tiis tiis li ñu wax ne Munkar ak Nakiir bu ñuy ñëw seeni bëñ la ñuy xottee suuf si ki jógee ko asamaan ki jógee ko juróom-ñaareelu suuf nga xam ne seen baat yi bi ñuy waxee yow mu ngi mel ne dënn boobu gën a tar seen bët yi mel ne melax boobu nga xam ne bu ne melax nga def ne da ko dugg ci sa bët buñ la gëddee di la laaj kuy sa borom luy sa tegtal kuy sa yonent luy sa xibla nga koy laaj bépp jaam boo xam ne sa xol selloon na ci ngëm amoon nga ngëm bu wóor suñu borom dana la dëëral ba nga am fit tontu la nga war a tontu bu fekkee ne nag am nga ci naafeq dara wala sa xol gëm yàlla néew na ca doole da nga réer sa xel day réer da nga tiit doo xam la ngay wax. wane nag jaam yi nu ñu rawantee am na si jaam suñu borom terale ci bërëb boobee ñu am fit woo xam ne ak dal boo xam ne tontu loo xam ne dañ ko xamal nit ñi fii wane ne ñi kat ñi yàlla may lañu. te may gi ñu leen may fii ñu jaaroon a tax te fa ñu jaaroon uppul nit ñi ndax gis nañ ko ci téere yi jàng nañ ko dégg nañ ko ba xam nañ ko loolu lépp bëgg a xiir nit ñi ci jaar yoon woowule ngir ñu am màkk ba woowule ëllëg. dañu wax ne Sidna Omar radiyallahu anhu benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali Munkar ak Nakiir bu ñu ñëwee ni ñuy laaj nit ki mu daal ne ko waaw ba mu ne ko yow Omar seetlu ci sa xel bis boo xam ne bii Munkar ak Nakiir mu ngi meloo nangam bu ñu dikkee gëdd la di la laaj. kuy sa borom ak kuy sa yeneen mu ne ko waaw bu boobaa nii ma mel ni ñu lay mel mu ne ko waaw mu ne ko bu boobaa leneen dana am ba booba ba mu gaañoo Seydina Abdullah ibn Omar doomu Seydina Omar gis na ko ñu ko feeñoo ne ko waaw yow na nga def laaj ko bàmmeel mu ne ñu ko nag ci ba ñu ñëwee ne ma kuy sa borom mu ne leen yàlla kuy sa yeneen mu ne Muhammad ñu bëgg a dem ne déet du ngeen dem yéen it wax leen ma kuy seen borom ak kuy seen yonent mu ne ñu daal di xoolante ne kooku kat Omar bin Xattaab ñu daal di wane gannaaw daal di dem ne kooku kon ku nekk xam na ne ragal ngeen tiitul ku ñoo Yaziid ibnu Haaruun al-Waasiti bokkoon na ci sëriñ ñi Cheikh Abdul Wahab Sha'raani bokkoon na ci sëriñ Imaam Ahmad ibnu Hanbal bu ñu ko gisee moom it gannaaw dee am bi ñu koy laaj ko bàmmeel nam ca def mu ne waaw man bi Munkar ak Nakiir ñëwee bi ñu ma laajee man leen wax ma téye sama sikkim bu weex di tàll nga leen waaw yéen daal yéen a ñàkk liggéey man mi nga xam ne juróom-ñett fukki at maa ngi jàngale nañuy tontoo malaaka ci bàmmeel ngeen di ma ko laaj waaye jëm leen fële mu ne ñu daal di wàññi ko dem ku ñu wax Abdul Malik imaamul Haramayn al-Juwayni mooy sëriñu Imaam Xasaali bi mu demee ci bàmmeel bu Munkar ak Nakiir ñëwee dikk nañ ba agsi ci moom di ko xool ñemewuñ koo laaj ñemewuñ ko ne kuy sa borom ñu taxaw ba mu soob leen ñu wan ko gannaaw daal di dem loolu lépp dana wane ne kon suñu borom gën a leen a jaam ñi te nga ne lii ci ëpp mu ngi aju ci seen i jëf ak seen melaw xol rek nga xam ne fu mu toll yàllaa ne ci xolam fu mu toll muy ngërëmal yàlla fu mu toll mu ngi xeñtu lu ko mën a may ngërëmal yàlla ak lu ko tax a mucc ëllëg mu rëbb rek nga xam ne fu mu toll li muy toppatoo ak li muy fexe mooy njëriñal addunaam rek. loo tax sax yu ne kullama azuma al-matlubu wa sharafa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasurat aqabatuhu li jaam bi bëgg te di ko sàkku na loola gën a réyee rek dugg ca yoon wa cay àggale na lay gën a jafee te na la yoon wa di gën a gudde
te naa tokkee di gën a bare kon texe ëllëg di lu gën ci ñaari kër yi ki ko bëgg na ma ko waxoon ca tàmbali ba waru la nelaw waru la noppalu war na dellu si xelam fu mu toll di seet ab yaram seet li ci kanamam te li koy jox yàqin mu di ab wóolu yàlla ba jaamu yàlla gën a neex ci moom lekk ak naan ba wéet foo xam ne kenn du fa nekk xolam di nekk ci yàlla mu mel ne ku jékkiyaaleeg yàlla di lu ko yomb di lu muy faral a def muy fexe ba fu mu toll du fàtte mukk boo xam bépp mbir mu bees di ko fàttali yàlla sallallahu alayhi wa sallam ragaloon na suñu borom ba nga xam ne bu ngelaw uppee mu tiit ba kanamam sotti ko bu déggee lu yëngu noonu kon nit bu nga ma matee dëgg xolam du jóg ci yàlla mukk te loolu mooy matu texe fa texe mën a yem looloo koy may doomu aadama fii ci àdduna sax nit ki sàmmoon teeg ndigal yi ak tere yi dana dem ba wuuteeg ñeneen ñoo xam ne ñii melewuñ ko ndax boo ragalee yàlla dëgg ragal yàlla dana def lépp ragal la nit ak lu dul nit boo ragalee itam lu dul yàlla yàlla dana la def nga ragal lépp yow itam kon boo xamee yàlla muy sa itte di sa bëgg-bëgg su ndox ci boppam dana la fegal coono adduna fegal la coono àllaaxira Imaam Xasaali yi nee na dayo meññeti diine ci adduna mooy xam yàlla ndax xam yàlla ni nga xamee ne gis yàlla moo dàq àjjana xam yàlla itam mooy li gën a neex ci mbiri diine fii ci adduna ndax teraanga ju nit mën a am ci adduna ak mbég mu nit mën a am ci adduna xam yàlla ak gën a neex ci xol ci ña xam yàlla ndax jàlloo taar pays suñu borom yi azza wa jalla bànneex la ci nit boo xam ne xol rek ko attan waaye bët mënu koo gis bëti xol nag waxtu woo xol seetee moo gën a mën a gis bëti bopp ndax bët yi bu la dara yiiree sa digganteeg li ngay xool dootoo ko gis bu la sore bu mu ëpp it dootoo ko gis bu dee luy amee ëllëg te amagul dootoo ko gis bëti xol nag lépp ay yem fi moom lépp lay jànloon kon xol rek moo mën a gis suñu borom tabaraka wa taala xol moo mën a jànloog arasa kursi yu moo mën a jànloog jibril ak yeneen malaikatul muqarraboon yi moo mën a gis lawhul mahfuz xol moo mën a jànloog ummul kitaab bi ak alkitaab bu mu bind kon buñ ne dayo meññeeti diine fii ci àdduna mooy xam yàlla ak wétlikoo ko ku xam yàlla du wéet alxaarisul muhaasibi nee na toll naa ci xam sama borom ak wétlikoo ko foo xam ne bu fekkoon doomu aadama yépp dañoo dajaloo wër nga ñi mën a yooku di yooku ñi am lu ñuy tëgg di ko tëgg ñëpp ñi am lu ñuy yëngal di ko yëngal ak ma nekk ci digg man moo xam ne gisuma dara lu ma wët ñoom képp ci sama xol lee du ma tànqal du ma wétali lii itam du ma wéetal du ma jàqaloo kon yàlla gannaaw tuutam moo xaj ci nit lu tuutam bu dikkee ci nit dana ko wétali dana ko bégal dana ko kàttanal ba dara du mën a dox ci kanamam di ko tëg man kaana billahi la yu'jizuhu shay'un sallallahu alayhi wa sallam ci xutbaam ne bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi yéeg ci kaw minbar bi di xutba ba tisbaar jot mu wàcc julli tisbaar dellu yéegaat ca minbar ba di xutba ba takkusaan jot mu wàcc julli ko dellu soir ci kaw minbar ba di xutba ba timis jot nee ñu bis boobu lépp luy am ba ba saa di taxaw waxtaane ne ko ñi ko dégg nañ ko ñu ko déggul dégguñu ko ñi ko jàpp nañ ko ca saxaaba yi ko fekke woon ñi ko fàtte it fàtte nañ ko amul benn xew-xew bu fi am buy réer doomu aadama yi wala mu di leen gindi lu dul waxtaane ne ko keroog bis boobu nee na alayhi salaatu wasalaam ak texe day ki ko yàlla jagleel mooy ki nga xam ne itte woon ay bi boppam mu naqari ko mu di ko jéem a wattandiku ba talul talul ay bi ñeneen ñi ci des yeneen nit ñi mooy ki nga xam ne fat na ci alal ju ko lew ju mu fàgg woon
def ko ci yoonu yàlla moo xam daf koo sarxe wala daf koo dimbale jullit bu lot wala leneen lu mu ko mën a def te yàlla tax te muy alal di ko lew yoo xam ne moo ko ñàkk kooku mooy ci texe-texe bu mag mooy ki nga xam ne gannaaw bi mu defee yooyu itam tànn na di jaxasoo borom xam-xam yi nga xam ne seeni wax daf koy delloosi di nàmm xolam ni am xacc di nàmm neeweñ ko xomaat te mu wattandiku jataay yi ñi nga xam ne dañ koy doon xër ci adduna ak di ko soloo ak di ko waxtaan yi dox di gëm a boromam mu ne ak texe gu mag ki ko yàlla jagleel mooy ki nga xam ne delluwaat na ci boppam seet xelam rafetal ay jikkoom ba xolam laat mu wattandiku ba aw ayam ump nit ñi maanaam aw ayam du ci lor nit ñi wax jullit war naa dem ba bu xamee ne jag na mooy fa mu demee ba du am dara ba mu bégal ko menn mbir mi du ñàkk dara ba loola naqari ko ndax day xam ne li am solo mooy yàlla li am solo mooy ëllëg li am solo mooy mucc keroog bis penc ba li am solo mooy jéggi siraat ak jàmm dem àjjana bu ko defee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ak ay yàlla di wàcce muy teete saaba yi ba ñu àgg ci tolluwaay boobu ba weesu ko na bés ci xare ne ñu xamee ni la mooy bis bi nga xamee ne ci la jullit ñi waree gannaaw daw yow mu xamee ni te xel woowu jullit ñi daw yëfar yi dàq leen ay sabab ko waral sabab yooyu yëpp muy yoo xam ne melowoo lu ab jullit war la mel lool wala saxaaba buy dund ci jamono ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci kaw suuf ñuy jàngal moom waruñu ko melowoo muy nit Uhud ba ñennat dawee ñennat sax waaye ñu gañe leen ba mu ëpp ñaar yëpp bu ci nekk lañ leen digal ñu moo wattandiku ñu bañ koo def moo leen ko yóbbee bis boobu suñu borom nee na def na ci seen xol am tiit ndax ba ñu sukkandikoo leneen lu dul yàlla mooy lu ñu masaan néew ñi ñuy dajal lu ñu bari féeg seen xol yàlla rek ci nekk féeg wóolu ga ñu wóolu yàlla ak yonent bi dara rakk ko ci seen xol dara ci bëgg a adduna àndu ca dara ci bëgg a dellu ci seen kër yi ñu jóge woon àndu ca ñooy gañe ña ñuy xeexal ak lu ñu bari misaal nañ ko ci Badar 300 fu ñu dàqee junni ku nekk xam na ne kattanu ngëm gaa waaye Xunayn bi nga xam ne ñeneen ñu dul jullit dañoo ànd ak ñoom ba Maalik ñu mooy moomu leen ca pexeem ya dafay version boo xam ne day tax conférence bu gën a gudd te misaal rek la ma gàttal ko ba ñu leen jekkoo jekku boobu te ñu bari lool ba ñu defoon ne seen bari boobu mooy tax ñu gañe fàtte ne ndimbalal yàlla leen daan dimbali ba ñuy gañe waaye du ci bari loolu kon mel ne ngëm gi wàññikuwul fàdduwul waaye dafa mel ne seytaan daf ko làq tuuti ñu gis leneen loo xam ne bokkul ak kattan bi nga xam ne mooy imaan ci xol ñu gis kon ak bari te bari mosu leen a tee not ak néew mosu leen a tee not seen i noonu bari seen noonu mosu la tax ñu not leen ba ñu demee ba daw wane gannaaw alquran ne tus'iduuna wala talwuuna ala ahadin wa rasul yad'ukum fi uxraakum fa asaabakum ghamman bi ghammin li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asaabakum ba ngeen sampee seenu xel du ngeen geesu dara du ngeen taxawal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ca gannaaw di leen woo halumma yaa ibadallah ilayya ay jaam yàlla yi dellu si leen ngeen tiit ba seeni fitnaaw ba am ci kuffaaru Makka rek ku ne njabar gi Muhammad daan njabar day tey yàqu na du ñu àq mukk te àgguñu ca géej ga rek leen di fet ba alxaaris Abu Sufyaan ibn alxaaris nga xam ne bàyyi tax la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xaaj bi leen woo ba ñu dellu si waat suñu borom ne teg na leen tiis woowu tax na leen dawloo na leen xel yooyu le ngir ëllëg gañe gi ñu leen gañe ak gañe ga ngeen gañe woon yépp yemoo ci seen xol dara bañ a neex seen xol lu yàlla rek am yàlla rek di leen neex leen am ñàkk yàlla rek di leen naqari mooy li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum loolu lépp fi muy tàmbalee mooy woyofal adduna yàlla daf ko woyofal nee ñu laafum yoo la ko peeseel laafum yoo ñu wat ko gën koo diis ko suñu borom kon adduna ñàkk na daraja lool
laa mu yoo lu mu gën a diis loola diisul te yonent bi benn bis mos nay dox ba romb xar mu ñu sànni mu dee ba médd mu ne xanaa xar mi day ñi ko fi sànni bëggatuñ ko ñu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni mu ne day niñ ko ñàkk bëggee ni suñu borom ñàkk bëggee adduna ko raw kon adduna mën nañ ñan noonu yàlla la ah noonu yàlla nag képp ku ko bëgg yàlla na nga nekk ci soppe bi yàlla suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa 'alimun aw muta'allim adduna lu yàlla rëbb la li ci biir lépp lu mu rëbb la lu dul aji xam ak aji xam lu dul tudd yàlla turu yàlla kon adduna day tool boo xam ne ci lañu war a bayee ba am meññet nga xam ne moom la ñuy dundee àllaaxira kon lañu peesee mbagg mu yoo gën koo diis ku mu nax ba xañ la xéwal bi mu fenn mooy perte bi gën a màgg ci perte yi te kon jaam bi li nga xam ne suñu borom mën na ci moom ngir am jullitam mat dëgg na ko yàlla gënal lépp na ko yàlla jaral lu ne na gëm dogal bi mu xam ne lu yàlla dogal mu neex ko ndax dogal ci la lépp aju jaam day sabab lu rek sabab lu nag mooy li ñu ko sant mën nañ ne sabab lu li ci gën a bari ci dogal dana lëkkoog sabab mën naa bañ a lëkkoog sabab it lëkkoog bi muy lëkkoog sabab di ñàkk a lëkkoog sabab it moo tax way xam ñi dëgg-dëgg ñi xam yàlla dëgg-dëgg seen fut du daal mukk da nga gis aarif billahi ku xam yàlla dëgg mu gën a farlu ci àdduna ndax jaamu yàlla ci àdduna gën a bëgg yàlla ci àdduna waaye fu xolam toll rek mu ngi tiit rek di am njàqare lu tax nee na yàlla am na pays boo xam ne lu mu cee bind bu ko neexee mu far ko waaye am na pays boo xam ne lu mu fa bind dootu ko far mukk te xamul moom lan la ko fa bindal gannaaw xamul lan la ko fa bindal te loolu mënu koo xam moom loolu day na njàqare ndax xamul safaan bala wala leneen la ndax gis nañ ne suñu borom ñi gën a xejj ci moom mu gën leen a fonk léeg-léeg mu yemale leen léeg-léeg mu jàjji leen léeg-léeg mu gëdd leen gis ngeen ci alquran Nuux alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla moom mu bokk ci ulul azmi ci juróom ñi gën a foor ci yonent yi doomam ji mu jur ba muy ñaan suñu borom ne ko danga ne woon da nga mu musal maak sama ñoñ yëpp te sama doom ci sama ñoñ la bokk suñu borom gëdd ko yaa Nuux innahu laysa min ahlika innahu amrun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni ya'izuka an takuna min al-jahilina suñu borom jàjji ne ko ba gëdd ko maa ngi lay waat maa ngi lay tiital ndax nga bañ a bokk ci ñi réer a dogal suñu borom yàlla bu xasee ba dogal benn jaam amul sañ-sañu amul njubub wane ca sax xol bu naqari doom la waaye yàlla muy jiitu lépp te bëgg-bëggam muy jiitu bëgg-bëgg yépp ndax xam ñoo umpalewul loolu xam nga ne suñu borom azza wa jalla moom rek a nekk ci xolam dafa jaare woon rek yoonu sharia te sharia yonente yi dañ koy tëral ngir jàngal jaam ñi léeg-léeg li ñuy def daañ ko tëral ci sharia waaye fekk xaqiiqa ba ca nammeelu yàlla du noona foofa la leen suñu borom di jàjjee ndax buñ ne ahluka ci zahir ci sharia doomu Nuux ci ahloom la bokk waaye bu dee ci xaqiiqa fa suñu borom bokku ca ndax daf ko boole ca ñaay texee di moo tax bokku ca Nuux jëfe sharia suñu borom jàjj ko ndax ñàkk jëf gis ngeen Moussa bi mu wax suñu borom dama laa bëgg a gis ni mu ko xamale ak ni mu ko jàjjee sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ci xare ba yéefar yi dóor nañ ko doj ba damm bëñam xaañ ko ba mbaxanam weñ mi mu soloon nor ba dugg ci biir jëbi gas kan muur ko ak cari garab ba mu daanu ca ba mu génne ko ca mu war ba ci ko yërmandeem ji mu yërëm jaam ñi ba tey tax mu di leen jàmbatal naan
nit ñoo xam ne taqal nañu kanamu seen yonent bi yàlla yónni ci ñoom deratam nan la ñuy muccee suñu borom jàjji ko laysa laka min al-amri shay aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun loolu sa yoon newu ca loolu du sa affaire de bu ko neexee mu baal leen bu ko neexee mu mbugal leen tooñ nañu ko rek dañoo tooñ yàlla kooku mbirum yàlla bu ko neexee mu baal leen bu ko neexee waaye su kaa gën ne yow sa yoon ci ne kon duñ suñ boppam lu doy a doy waar la buñ demee ci sëriñ ak taalibe daanu dellu siwaat ci yenn ci mbir yu loolu la ndax suñu borom kat dogalam bi boole bi ca kenn bu si caa boole kenn te du ca boole kenn jaam bu nekk am na fu mu lay yemale ku xam ne doo ko wees mukk sallallahu alayhi wa sallam mu gën a xam ci yonent yi gën cee yaru ëpp ci teggin gën cee ragal boromam gën ko cee xam am na ciy teggin loo xam ne duñ ko séddalee woon cër yu toll ne peppi suuf yi benn cër ba rek duñ ko joxee jaam ñëpp duñ leen ko séddalee ñu texe ñoom ñëpp ñu texe dégg ngeen fi ko suñu borom jejjee te day buñ ko seetee ci keneen dana mat goo xam ne dana gën a mat nit ñi gën a mat goo xam ne dana mel ne géej nga tànk ca kaas di tëkkale la ca kaas ba ak géej gi tur bi yonent Yàlla Musaa di wax rabbi arini anzur ilayka dama bëgg a xool Muhammad alayhi salaatu wasalaam dañ ne ko xoolal mu am kersa ba sëgg siggiwul xëppiwul ndax war maa suñu borom rek xam ko ak màggal ko bokk ci lii muccal nit gannaaw bu mu wattandikoo loolu lépp mu wattandiku moromam wattandiku boromam kon wattandiku moromam gëm dogal suñu borom maandu na maandu got ñu ma waxoon ne la mu bind te du ko fat mukk te xamul li mu doon te lu ci nekk dana ko jaarale ci sabab bu ñu demee ci mbiru taalibe ak sëriñ bu ñu wax xusnul xaatimati ak suuqul xaatima dana ca laal ndax bokk na ci lii yéexal ak mucc ak jàll ëllëg xaqi jaam ndax li dox sa digganteeg sa borom mën na la koo baal waaye li dox sa digganteeg sa morom jaam moom doo nga la ko mën a bàyyee ba suhadaaw yi nga xam ne ëllëg bu ñu dekkee dañuy dal di jubal àjjana déet balay ëllëg sax ñoom bu ñu dee bu ñu leen suulee rek kenn ku bokkul ci ñoom da ngay nekk saa taxaw ba ñu àttee jaax ñi nga soog a dem àjjana ñoom nag daanaka ñu nga àjjana bu fekkee ne mën nañoo misaale fa ñuy nekk ñoom gannaaw seenu dee dana mel ne bu àjjana dee tànt bi ñu ngi taxaw ci bunt bi xéewal yëpp di leen fa fekk di jógee àjjana ñooñu sax bokk na ci li leen mën a gàllankoor ba duñu mën a dem foofa xàq ñeneen jaam ndax nee ñu doomu aadama su doon jihaar ci yoonu yàlla ànd ak sell bu xol ba ñu rey ko yàlla dundalaat ko mu dellu di jihaar ba ñu rey ko yàlla dundalaat ko mu dellu di jihaar ba mu ñetti yoon ñu rek ko ci yoonu yàlla bu yomal xëyaamee fépp amee na bor bu mu fayul wala xaq bu mu ameel jaam du dugg àjjana mukk te rek la wuñ ko wa yaqulu al-qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma suñu borom dana xisaas